L'ASC Dental, dans le logique participatif de la formation continue des joueurs, et staff de l'ASC a tenu le 30 août 2025 une séance de formation sur les règles de jeu et sur le sécurisme. Cette formation a connu la participation des capitaines, coachs et joueurs. Ainsi, les mots d'ouverture du représentant du président de Dental, M. Boubacar Dieng, a félicité et a salué cette initiative. Monsieur Cheikh Tidiane Pam, arbitre, est largement revenu sur les règles de jeu afin de permettre aux joueurs de bien maîtriser les règles. akado nan ɗo noddum jewtida e makko kalna o heɗotomo kanko ne so ari so sili aɗa ekkit walla so mitan ari mo yebdume arbitre central makko a probléme sa ɗum ko mettuma addi yeru goytiɗa ɗum katima arbitre non ɗon mais jarani seddenno dijjug ɓeccema hen ummo aɗa wulla aɗa ɓumina sa wulli ɗumine sa nowama dow a wullata e ɗum ɓuuri musse gara gadda équipement par aɗa fay dow tribune ene muusi donc coach uji ononne mbawi deñude ban par ce que son gaddi fitna tan ban waddata fitna jouraji gadda yahay joura ban ma ene wawi adde fitne en pile canalise ɗumina sa paari aɗa ñëw jewtiɗa aɗa ñi ko namdorɗa nodda a kaɗo wiyama sinno ɗum kadia o pamodiron hen après kankone mo yetti ɗum e arbitrage mum c'est ça l'essentiel parce que officiel tan kaɗene foyre match o ko joueur o wawi ko dañi aɗa wawi ɗum dañi rouge fadde o tribune aɗa wawi ɗum dañi aɗa wawi dañde jaune aɗa wawi dañde rouge donc il faut éviter ça ɓuuri ko bonde noon woni gadda équipe aɗa nawi dow tribune ɗum kam ene hersini te kadi ko jiɗɗa ko wadde halde jouraji ma kadi a nela par ce que a waɗana taye ancien to bowal gonata ɗum ala sens alon mawɗo. Dans le même contexte, M. Harouna Sall, arbitre et sécuriste, a effectué des démonstrations pour revenir en aide aux joueurs en danger. Monsieur bu xasse ba contracté c'est fini pour ñu gëndi ko nak li baax li da ngay traumatiser da ngay def massage bu simple massage deret bi ni lay jógee di yégal là da ngay def sens bi nga xam moom la deret bi di jógee nga delloo comme nii lay jógee si kaw lay jógee là damay delloo ñëwaat booy xanaa tey nga sonn léegi wàccee yooyu si la bokk d'accord ñu defal ko massage moom moo gën ñu koy tapoter wëlbatigul booy tuutal tuuti naaj rek lu nga daane booy aliane si doo daal naa waaye da nga tëdd mën naa yëkkati aussi naa du la gaañ mën naa yëkkati lii dafay permettre que gis naa gaañ moom mooy lii la voilà gis naa là dafay même lii baax na dafay soulager muscle bi tapoter moo def ma dara day bàyyi wala ñu téye fii attention mas ñu téye fii yii nga yëngal day bàyyi mais moo gën nga fekk ku traumatisé nga koy traumatisé waat. Une initiative de M. Souleymane Ba, secrétaire général de l'ASC Dental, qui est revenu sur l'importance de cette formation que nous écoutons au micro de Dieynaba Ali Thiam. Souleymane Ba, mais entre M. Ba ou le Jules Ba, secrétaire général de l'ASC Dental, zone de Dioum. Initiative, bon, c'est à partir de constat. À partir de constat, on a constaté que vraiment les jours, on doit renforcer leurs capacités, les coachs, l'encadrement, les administratifs. Maintenant, on a organisé une journée dans laquelle nous avons un renforcement de capacités et pour les administratifs, secrétaire général, secrétaire administratif, ensuite les entraîneurs, les staff cadets et seniors,
Et ensuite, les joueurs, les capitaines, quoi, qui sont les relais des équipes durant les matchs. Donc, on a fait des renforcements de capacité pour les administratifs, ensuite pour les entraîneurs, ensuite pour les joueurs, et on a terminé par le secourisme aussi. On a fait parce que parfois il y a des cas administratifs, parfois il y a des cas de secours. Donc les joueurs sont formés, les staffs sont formés sur le secourisme aussi. Une journée quoi. Vraiment impacté les joueurs parce que déjà d'abord pour les administratifs, même maîtriser leur travail, l'administration, que ce soit le secrétaire général ou le secrétaire administratif. Ensuite pour les membres des staffs, les joueurs aussi, le comportement devant l'arbitre, dans le terrain, et aussi quand leur partenaire est blessé ou bien leur adversaire, comment vraiment lui venir en secours vraiment dans les premières secondes. Donc ça va relever le niveau sur le plan sportif, sur le plan médical et sur le plan administratif. Donc contexte des matchs, donc ce sont les différentes parties des matchs. Donc on a renforcé les acteurs pour vraiment relever le niveau. La journée d'aujourd'hui donc a été ouverte par vraiment le représentant du président de l'ASC d'abord, parce que le président vraiment Selani Amin Badama souhaite bon rétablissement, le président Sambagay, parce que nous faut que Kanko. Donc son représentant a ouvert la journée. Ensuite nous avions des personnes ressources, M. Cheikh Tidiane Pam, Abdou Pam, arbitre pour les lois du jeu, répondre aux questions, les lois du jeu, les staff techniques. Ensuite il y avait M. Haroun Sall aussi, arbitre, en même temps aussi spécialiste du secourisme. Donc quand on est un exposé extraordinaire sur le secourisme, vraiment les gosses là aussi se sont renforcés sur ça et les staffs. Maintenant sur le plan administratif aussi, M. Dien Aboubakir Dien a fait aussi vraiment un exposé au Yef des Soukabé, les secrétaires aussi, l'administration, l'administration de l'ASC, tous les cas, il a vraiment touché ça. Vraiment, nous sommes vraiment satisfaits de ça et nous les remercions beaucoup aussi. Nous remercions tout le monde, tous les participants, les animateurs, et tout l'ASC, mais aussi particulièrement le président, et nous lui souhaitons aussi bon rétablissement. Alliant règles de jeu et secourisme, M. Haroun Sall revient sur l'initiative de cette rencontre au micro de Binta Seck. Comme d'abord arbitre dans le département Podor, en même temps que premier secours comité départemental de Dakar. Et c'est une belle initiative. Nous avons comme genre initiation parce que daf ñuy permettre que ni lépp li nga xamante ni xam nañ ko li nga xamante dafa jëm si côté droit du jeu benn daañu si mën a jàppale beneen bi lépp li nga xamante aussi dafa jëm si nan la ñuy taxaw doomu aadama bi nga xamante dafa nekk ci danger daan leen mën a jàppale ba nga xamante ni tey si tey bu ñu amee ki nga xam dafa nekk ci danger wala mu am joueur bi nga xamante si biir terrain bi am na blessure seen soigneur yan taxawaay yi nga xamante moom la ñu war a am pour mën leen taxaw. li ñu mën a retenir ci journée bi nag li ñuy wax que ni rek donc d'abord c'est la première fois ñuy gis que ne lii mu am ci commune bi ñu te ñu initié ko par l'équipe de Dental moom moo ko initié mu doon li nga xamante ni dañ koy rafetlu bu baax a baax ñuy ñaan nag yeneen ASC yi nga xamante ñu ngi fi ñuy jéem a copier ci li nga xamante ni lii waa ASC Dental organisé tey benn da leen di permettre que ni seen joueurs yi daañu mën a xam nan lañu mën a comporter ci terrain bi daañu leen mën a permettre aussi seen capitaine yi mën a xam que ni yan moment la ñu war a mën a wax ak arbitre ak naka la ñu war a mën a waxee ak arbitre aussi di leen permettre aussi seen jeunes yi nga xamante ni ñu ngi seen biir quartier yi bu ñu demee daañu mën a xam ñoom yan comportement la ñu war a mën a am si biir stade yooyu yëpp ay
kii yu baax la yi nga xamante daf ñuy permettre que ni daañu mën a changer ndoo yenn comportement yu bëri parce que gis nañ que ni si biir terrain bi da ngay gis des fois joueur bi dafay crampe ñu ñëw di tapoter wala ñuy ñëw di dóor yooyu yëpp daf di ay signes yi nga xamante wala daf di ay pratiques yi nga xamante ni baaxul et tey si tey ñoom jàngal nañ leen li nga xamante ni tey bu joueur bi crampé seen soigneur bu ñëwee nan la war a mën taxawoo joueur boobu wala tey si tey seen joueur bu amee beneen lésion bi nga xamante ni du crampe si ñoom daañu mën a xam nan lañ ko war a mën a taxawoo aussi xamal na leen aussi joueur bi lan mooy doon comportement am en tant que joueur bi nga xam ne da ngay entraîné du lundi au vendredi boo ñëwee lan moo la war parce que joueur aussi booy entraîné doo récupérer égal à 0 parce que entraînement ak récupération ñoom nekk yooyu yëpp doon nañ li nga xamante ni waxtaanee nañ ko si aussi mu doon li nga xamante ni amal nañu njëriñ ñun ñëpp ñun en tant que facilitateur et aussi mais en tant que ñi nga xamante aussi c'est des participants ñi nga xam ne participé woon amal na leen njëriñ trop lii moom moo doonoon initiative bu tey bi ñu defaloon ko ak ASC Dental bu Ndioub. C'est bon? En outre, cette formation était d'une importance capitale au profit de l'ASC Dental.